الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم kon mbokk ñuy déglu ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam kon tey seen mbokk seen xarit Sanjiri Diop leen defal seen émission bi nga xamante ne rek ñu ngi ko tuddee daara yi fajtal bi nekk fii ci Mbour di nuyu kilifa ak daaray fajtal gi muy Cheikh Ahmada Tidiane Niang mooy sunu kilifa ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu président daaray fajtal Masey Jong ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu Abdoulaye Ndour mi nga xamante ne mooy sonn pour ngeen mën a jot yii kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu képp daaray fajtal yëpp bu Mbour bu Dakar ñëpp ñu ngi leen di nuyu. kon mbokk yi tey dañuy ñëw andil leen ci loo xamante ne ko defal sunu borom dina la musal ndax mucc yombul de. te nit ki incha allahu taala bu xoolee ba njabar jàpp ko fu ne dina fa dugg alal ju ne dina ko ñàkk koo gis te xamul doo ko xàmmee kon lii ñeen di nga xamante ne ku ko def suñu borom dina la musal ci lépp luy njibar lépp luy sixru suñu borom dina la ci musal kon nit ki dafay bind lii dafay bind faatatul kitaab muy bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahimi maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalina loolu da koy bind benn yoon su paree mu bind lii may bëgg a wax xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawatun wa lahum azabun azimun bind ko bu paree mu bind waqul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan mu bind loolu ñetti yoon mu bind fa gullibu hunaalika wanqalabu saaxirina mu bind ko ñetti yoon mu bind xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu ñetti yoon mu bind wa ufawidu amriya ila allah inna allaha basirun bil ibaadi mu bind ko ñetti yoon mu bind wa qadimna illa ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuuran yooyu lay bind sang yi bu fexee ba bind lii wala ñu bindal ko mu def ko saafara incha allahu taala def ci tuuti xasum xay rek mu xaw a saf tuuti incha allah mu tàng saafara ba mu tàng mu bàyyi ko ba mu sedd bu seddee rek ba yaramam ñeme ko rek mu di ko sangoo incha allahu taala ku sangoo lii waxuma sax kaaraange ba muy def ci yow waaye bépp gàllankoor bu nekkoon ci yow dina dañ moo xam cat la moo xam bët la moo xam làmmañ la moo xam liggéey boo xam ne moomuloo ko moo xam korte la moo xam liggéey boo dëgg la moo xam feebar bu nekk seeram la nga bind lii naan ci sangu si incha allahu taala yow suñu borom dina la musal dina la muccal te feebar bu nekk si yow ci barke alquranul karim ci barke aaya yi suñu borom dina ko tegg incha allahu taala ba tey mbokk yi ñëwaat rek ci wàllu jël loo moomul lépp loo am bëggoo ñu jël ko lu mu mën a doon rek lu mu mën a doon nga denc ko moo xam ci kër la ne moo xam ci hôtel la ne moo xam ci place la ne fu mu mën a nekk rek nga bëgg suñu borom aar ko ba kenn du ko jël kenn du ko jël moo xam mbooloo la moo xam kenn la moo xam góor la moo xam jigéen la kenn du ko fa jëlee da ngay bind lii da ngay bind fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al azab nga bind loolu ñetti yoon boo ko bindee ñetti yoon incha allahu bu dee foofu am na suuf nga suul ko fa bu dee amul suuf nga liggéey ko ba mu rafet nga takk ko ci buntu ba boo ko fa takkee incha allahu foofu kenn du jéggi jël ko du tiim kenn nga dugg fa jël loo moomul mukk ci àdduna mukk kenn du fa jël loo moomul incha allahu taala ñu ñëwaat rek ci wàllu ijaaba nit koo xamante ne bëgg nga loo def suñu borom def ci ijaaba loo dugg suñu borom def ci ijaaba dafa baax ijaabatu mooy ñu nangul la yàlla nangul la ba loo dugg rek yàlla saxal ko loo bëgg suñu borom ànd ceeg yow loolu mooy ijaaba kon nit ñaa ngi sonn guddeeg bëccëg amuñu ijaaba ñu ngi ñaan guddeeg bëccëg ijaaba la ñu manqué suñu borom nangulu leen boo bëggee suñu borom di la nangul li ngay ñaan lii ngay def kon looy def da ngay bind wala nga jàng ko ñaar yëpp mën naa nekk da ngay bind wala nga jàng inna masala isa inda allahi
ka masali aadam xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fa yakun ñetti yoon. nga bind wala nga zikkar innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun ñetti yoon. nga bind taaha ma anzalna alayka alqur'ana ñetti yoon. nga bind yaasiin wal qur'aanil hakiim ñetti yoon. nga bind saad wal qur'aan ñetti yoon. nga bind qaaf wal qur'aan ñetti yoon. nga bind arrahmaanu allama al qur'aan ñetti yoon. lii mbokk yi su la neexee nga jàng ko ëf ko say loxo ëf ko sa kanam ëf ko ci big bi ngay binde wala crayon ba ngay binde wala bant ba ngay binde ëf ko ci. bu la neexee nga di ko raxas nga di ci raxas say loxo balaa ngaa commencé bind dara. bu la neexee nag am zikkar nga bëgg nga di ci raayu di ci naan mu nekk sa biir incha allahu taala loo wax suñu borom na waaw loo bind suñu borom na waaw incha allahu taala. kon leer na mbokk yi soo bëggee tamit suñu borom may la yombal suñu borom yombal sa yu bëree bëri loo dugg mu yombal ko sa dënn rafet sa xol rafet maanaam yow loo dugg wala loo wax rek suñu borom ànd ceeg yow. kon del wax lu baax parce que incha allahu taala ci kantanu yàlla loo wax rek suñu borom dina waaw. kon lan ngay bind da ngay bind ayyu munqalibu yanqalibuuna ayyu munqalibu yanqalibuuna ayyu munqalibu yanqalibuuna loo koy bind téeméeri yoon. fajar bu nekk nga naan ci kenn du ko naan ngoon boo ko naanee tey ci fajar mu jëkk sa gémmañ bu subaa nga def loolu ginnaaw suba nga def loolu ginnaaw waat suba nga def loolu ba keroog muy jeex rek incha allahu taala su jeexee yow loo waxat suñu borom nangu ko. kon booy ñaan del ñaan jàmm koy tëkku del tëkku jàmm looy def rek na doon jàmm wax dëgg yàlla kon jàmm moo ñu tax a jóg. kon mi ngi noonu mbokk yi mën nañ ko binde noonu ma wax ayyu munqalibu yanqalibu na téeméer yoon di ko naan fajar gu nekk incha allahu taala suñu borom may la kaaraange. ba tey rek ñu ñëwaat ci koo xamante ne yow dañ laa bëgg nga mucc ci lépp ku mu mën a doon nga xamante ne mbooloom adduna yëpp bu ñu dajoon di la njabar moo ñu laa njabar kenn du mën ci yow dara moo xam kenn la ku góor moo xam kenn ku jigéen la moo xam mbooloom góor la moo xam mbooloom jigéen la. ndax yenn saa yi def ko du ñaawte fii dañu ànd ak jigéen su ko defee yow nga jàpp ne baatu jigéen la pour dimbali ko boo nee nii rek góor ñi ñëw kon nag duy dugg ci lépp mbooloom góor mbooloom jigéen xale ndaw. soo ko booy mucc looy def da ngay bind faatatul kitaab mais alhamdulilahi rabil alamin arrahmani rahim maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalina loo koy bind juróom-ñaar fukki yoon. nga bind ixlaas qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad juróom-ñaar fukki yoon. nga bind li ilaafi qurayshin ilaafihim rixlata shitaai wa sayfi falyabudu rabba haza albayt allazi atamahum min juuin wa amanahum min xawfin ñetti yoon. bu ko defee nag nga tagg yonte bi tur bi allahuma salli ala sayidil karim allahuma salli ala sayidil karim allahuma salli ala sayidil karim juróom-ñaar fukki yoon. soo paree nga zikkar yaa allahu yaa allahu yaa allahu yaa allahu yaa allahu téeméeri yoon jeex na. bu la neexee nga zikkar ko di nga mucc boo neexee nga bind ko nii ma waxee sangoo ko di nga mucc kenn du mën ci yow dara moo xam mboolem góor la moo xam mboolem jigéen la da ngay am kaaraange kenn du mën ci yow dara ci barke Fatul Kitaab ci barke Ixlaas ci barke Quraysin ci barke sang bu tëdd ba allahumma salli ala nabil karim ci barke ismu zaati mu yaa allah kenn du mën ci yow dara. ñëwaat ak yéen rek ci ñaan goo ci julli goo xam ne day faj aajo nga bëgg suñu borom fajal la say aajo yow aajo rëy na yow yaa xam sa aajo ni mu toll sa aajo yow yaa xam nan la toll nga bëgg suñu borom fajal la ko moom mooy faj aajo yi. ma ne julli ñaari ñaar rakk yi loo ciy jàng rakk bu njëkk bi yaa ngi ci jàng Fatul Kitaab mi alhamdulilahi rabbil alamin ba mu jeex ak ayatul kursi 11 fois fukk ak benn. ñaar rakk bi nga jàngat Fatihatul Kitaab alhamdulilahi rabbil alamin arrahman rahim ba mu jeex nga jàngat dan isa zulzil ardu zilzalaha fukk ak benn. nga sëlmal boo sëlmalee nga def astaghfirullah juróom-ñaar fukki yoon nga def salaatu ala nabi wala salaatul fatiha salaatu ala nabi wala salaatul fatiha boo ci def baax na loo ci def juróom-ñaar fukki yoon nga jël ismu bi nag nga jàng ko
ism bi mooy lan suxraju ruuxu suxraju ruuxu suxraju ruuxu suxraju ruuxu suxraju siin la bu wow ak xaa bu am tomb ci kaw ak raa ak jiim ruuxu raa la waaw xaa muy ruuxu incha allah loolu loo ko def 1111 1111 soo paree nag nga jël nga zikkar baat bi muy wax allahumma salli wa sallim ala ayni alxaqi allati tatajalla minha urushu alxaqaiqi ayni almaarif al aqwam siratika taamil asqam loolu loo koy zikkar 77 li mu kansu boo defee lii soo paree rek tàllal yàlla say loxo yaa xam loo bëgg yaa xam looy ñaan bul wax daal lu ñaaw bul wax lu bon loo bëggul mu am rek bu ko wax loo bëggul mu am rek boo defee lii bul ko wax soo ko defee incha allahu taala suñu borom dina la defal loolu kon nag alquran a ngoog jox nañ leen kaaraange jox nañ leen ubbeeku kon nag ñu commencé ko tey jii nga xamante ne alxamis bu nekk dina am lu ñu leen yónnee ci youtube bi su ko defee ngeen mën ko jël jëriñoo ko alxamis bu nekk incha allahu taala dinañ ca ñëw kon li may tëjawaat rek mooy di nuyuwaat rek suñu kilifa Cheikh Ahmada Tidiane Niang yàlla na yàlla sàmm ko yàlla na yàlla dëgëral ko di nuyu daara président daaray Fajtal Masay Jong Kalidou Gueye di nuyu sëñ Abdoulaye Ndour bi nga xamante ne mooy tax ngeen mën a jot ci yu mel nii nga xam ne alxamis bu nekk na am lu mu leen indil incha allahu taala kon nag ki doon wax ak yéen sëñ Diop la numéro mooy 77 456 87 80 77 456 87 80 kon incha allahu taala mbokk yi ñu ngi leen di jox dig daje alxamis bii di ñëw ci heure bii defaat leen beneen émission bu mel nii rek mbokk yi mën ko jëriñoo darajay Seydina Muhammad kon nag wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ba alxamis ak jàmm mbokk yi.